Fall nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan. jërëjëf mbokk internet yëpp mbokki Sénégal diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp. Fall ñu gis jéye bi nga xamante ne xewoon na fële ca Mbodiène di après Ndiassane ñu gis benn waay yu ñu fa rey taal ko ci àll bi ñu gars yi ne borom jakarta man la est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci mbir moomu. waaw mën nañu leen a dikkaatal ci mbir mi parce que Mbodiène xam ngeen ni village la bu nekk ci diggante Tivaouane ak Ndiassane waaye Ndiassane la gën a jege loolu nag bi ñu ay ñi nga xam ne ñoom ñooy ay soxna yoo xam ne dañ doon taxañ ay matt ñoom ñoo yem ci jéye gu mel noonu muy ku ñu taal waaye gis fa tamit ay taasu deret loolu nag bi mu amee la ñu woo police Tivaouane di jaajëfal commissaire Tivaouane ak police scientifique ci lañu ñëw ñoom def seen liggéey ya nga xam ne moom lañ ci am bi ñu amee nag am nañu ci lenn ci ay information wane ni am na casque bu fa nekk jàpp sax ni information yi njëkk a génn moom mooy borom Jakarta moom moo faatu man sax bi ma ko yëgee maa ngi naan bu ñu orienté ci borom Jakarta la parce que jëf ñi ko jëf sax mën nañoo doon ay boromi Jakarta fàtte fa seeni casque waaye bi information ñun bi ñu ko vérifié yëg nañu ni borom Jakarta moom moo faatu loolu nag bi mu amee wax naa ci samay analyse yi may def ci télé bi wax ni léegi ngeen dëj bu bees li taxoon ma wax ko moom mooy ci faatu famille dinañ ko wër te buñ ko wëree dinañ ko gis loolu nag bi mu amee am na ñoo xam ni ku sa doom fanaan siwul wala ku sa doom gisuñu seen doom lu yàgg dañ doon fréquenté li nga xam ne mooy police Tivaouane di dem di seeti ki faatu kan la mu am nag famille boo xam ni fii ci Thiès ci quartier bu ñu naan taaxi kaw boo ñëwee ba deuxième pont ci sa droite ngay dugg ci la am koo xam ni nijaayam ma ko jëndaloon li nga xam ne mooy Jakarta mu doon Jakarta bu bees tàq kooku nag la famille am toog gisuñu ko ci la ñu dem démb ci police Tivaouane bi ñu demee police Tivaouane laajte ni ñoom am nañu seen doom boo xam ne gisuñu ko te bis yi nga xam ne moom lañu ki ñu lakk am ci la ñu ñàkk a gis seen njaboot. def na 3 jours waaw. ah mu def na 3 jours. 3 jours. kon démb day doon 2 jours rek. 2 jours yooyu nag la waa police Tivaouane jël yi nga xam ne fekk nañ ko ay objets yoo xam ne fekk nañ ko te man koo wane ci aji ki ñu lakk ci la waa police Tivaouane wan ko famille bi. bi ñu ko wanee famille bi nijaay ji la ñu gis ni yooyu ñu wane seen doomu ko moom mais li si gën a yéeme mooy bi ñu ko jëndalee Jakarta bi yàggul mais dafa am beneen information bu ci am mooy benn xaritam moo ko jël si woon moom la ñu mujjee jël si ci seen biir kër benn xaritam moo ko mujjee jël si seen biir kër xarit boobu nag gisaguñ ko ba léegi mooy ana xarit bi ndax dañ koo faat ni ñu faatee ki nga xam ne moom la ñu lakk ndax xarit bi tamit ndax moo faate yàlla rek a xam loolu encore une fois dañ koy delloowaat police nationale ci seen xarala dañ koy delloowaat police nationale ci seen enquête ana xarit bi nga xam ne moom la ñu wax ni moo ko fa jëlee woon ci information yi nga xam ne jot nañ koo am mooy xaritam moo ko fa mujjee jële waaye xarit bi ko mujjee jële ba léegi kenn gisu ko nag lu ñuy seet la waaye kenn gisu ko tamit enquête buy ubbeeku la si aji xaritam boobu mooy anamu loolu nag mu doon lu doy waar loo xam ne xew na ci gox boobu di Mbodiène te du buleet andi nañ leen historique bi femme bi ñu faatoon andi nañu historique bi ci borom Jakarta ba bi nga xam ne ak ndaw si mu doon yóbbu mu doon loo xam ne tamit lu doy waar te ni mu xewee ci département bu Tivaouane noonu la xewee ci département bu Thiès ndax Thiès yéegoon nga tamit agression yi nga xam ne amoon na ci li nga xam ne mooy ci wàllu Jakarta bërki démb matagul 40 jours wala ci lay yem papaam moo ngi jooy ba léegi doomam moom it Jakarta la yoroon ñu rey ko sànni ko ci àllu nu mu tëddee xaw ma Colobane tàngoor yi jëm yoonu xelkom bi waaw jëm yoonu xelkom bi mooy côté université bi jëm ca kaw nga gis ni rey nañ fa ab benn Jakarta bàyyi ko fa ba bi police di ñëw si ndigalu procureur mooy dañoo mujj suul ko parce que dañoo fekk ni fay nañ ko am na ay xale yi Jakarta yu ñu jàppoon ci lu yàggul yoo xam ne bu ñu mësaan di sàcc Jakarta ci armeeru Parcelles yi ñu naan ko armeeru naar yi fa lañ daan nëbb Jakarta yi ba yenn heure yi ñu génne fa Jakarta yi daw kon Jakarta daal
ak agression mais Jakarta ak ay rey yu bari andi na ko ñii nag boo waxee ñu Jakarta ak i liggéey mu doon lu doy waar loo xam ne Thiès ñoo ngi koy jooy insécurité mais kenn ku nekk yaa war a doon sa sécurité bopp balaa police di ñëw wala balaa gendarmerie di ñëw. fii ne njaboot yëpp jaaxle nañu mooy nga yor Jakarta wala nga doon client jaaxle nga ci insécurité bi nga xam ne am na ci diggante Thiès ak li nga xam ne moom mooy Tivaouane. lillahi wa inna ilayhi raajiun. gis ngeen fii nga xam ne fii la jëf ju ñaaw ji xewee waa ji fii lañ ko indi fii ci biir àll bi daat koy rey ba pare daal di koy taal ñu sukkandiku ci information yi ñu jot na ko gis ni ci àll bi fu lëndëm fii nga xamante ne nii bëccëg sax nit ñemewu fee dugg wax ma la guddi na koy gis ni la ilaha illallah yal nañ yàlla musal waaye ku jëf-jëf ci waay ku jëf-jëf ci waay jëf-jëf ci yal na ko yàlla nit waaye ki jëf-jëf ci yal na ko yàlla nit waaye yéen a ngi koy gis ni la ilaha illallah yéen a ngi koy gis ni la ilaha illallah yàlla rek a mën rey nit indi ko fii ci digg àll bi rey ko ba pare taal ko fii ana ban doomu aadama la ñuy def nii jàpp ko rey la taal la yéen a gis image yi noonu gis ngeen fii weñ yi nga xam ne fii la ne sapeur ñoo nañ ba def seen liggéey ba dem yéen a ngi koy gis noonu la ilaha illallah muhammadu rasulullah waaye yal nañu yàlla baal te jégal ñu waay la ilaha illallah yal nañu yàlla baal yéen a koy gis noonu fii la mbir mi xewee fii fii daal la mbir mi xewee rey ko taal ko fi mu toll nii nag kenn xamul góor la kenn xamul kul jigéen la kenn xamul ay waajuram kenn xamul ay famem kenn amagul benn identification ci moom fi mu toll nii nag sapeur jël nañ ko police scientifique jël nañ ko yóbbu ko dem di ko denc waaye fi mu toll nii ba léegi kenn amagul ci moom benn information que ne fii la dëkk wala dëkku fi wala góor la wala jigéen la te li mel nii amoon na fi kon fàttalikoo daanaka at ci ginnaaw rek amoon na fi koo xam ne ku jigéen la rey ko taal ko encore une deuxième fois lii amaat mu doon lu doy waar lu am fii yoon yi moom war nañ ko xoolaat da ci saytu defaat ci sécurité bu baax a baax jërë ngeen jëf